commune bu nekk ci 16 yu Pikine ak yu 5 yu Guédiawaye ñu fi taxawal benn kuréel fierté bi ma am nag mooy ci Afrique ba mu daj 13 yi ñu ci tànn financé leen 13 collectivités yi ñun ñu bokk ci Pikine Nord la ñu njëkkee fii lañ njëkk samp comité mais fii lañ defee lancement bi donc yeneen commune du am lancement comme nii en grande pompe ñu def disque non dañuy tëjoo 15 yi former leen jox leen seen diplôme takkal leen seen état mais ñun dañoo njëkke monter comité bi former leen installé leen tey lors d'une cérémonie bi nga xam te ne mag la presse bi ñëw ñu xam ne lancement PICEP bi génn na bureau yi léegi moo ngi jublu jëm ci askan. continuation projet bi dañ ci war a dem ci am loo xamante ne lii aussi dañ koy laajaat Union européenne pour mu indil ñu ko mu jëm ci jàppale pour que ñun ñu mën a am benn taxawaay bi pour vraiment effet yooyu bu nar a ñëw ñu war ko mën a atténuer. Je pense que loolu moom mooy li ñuy xaar ci projet bi te ñu ngi ciy liggéey ak Union européenne déjà jox nañu 524 millions ci projet bi muy ville de Pikine ville de Guédiawaye ak commune de Pikine Nord mais ñu koy def ci ñaari département yi muy département de Pikine ak département de Guédiawaye bu ñu ci génnee dinañ dem ci leneen lu mel ni ci biir projet ci bii nii ci biir xaalis boobu ñu jotagum nii dinañ ci def solarisation wu ñaari lycée le lycée Limamoulaye et le lycée de Thiaroye dinañ leen solariser ba nga xam ne dañuy am autonomie en termes d'énergie et ce sera de l'énergie durable ñuy xaaraat nag bu ñu génn ci loolu yeneen projet yoo xam ne dinañ ko tëgg joxaat ko Union européenne pour ñu accompagner ñu en termes d'investissement par rapport à ces changements climatiques.